asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ci ndigal ak kilifteefuk Serigne Khalidou Mbacke xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti ci kilifteefuk Cheikh Ahmadou Kara Mbacke Noreyni xalifatu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni ak ci kilifteefuk Serigne Abdou Mbacke xalifab Serigne Cheikh Khady Mbacke mbokku jullit yi rawatina sunu mbokku taalibe yi soxna Ndike Mbacke bintu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni mooy am mbégte di yëgal mbokku jullit yi rawatina sunu mbokku taalibe yi bisub fàttaliku ak a ñaanal jàmbaari lislaam ja jàmbaari borom Daarul Muxti ja soxna Maam Mariama Sëy di bis bi mu baaxoo amal at mu ne ci Daarul Muxti ci këram ci wetu hôpital mbokk yi bis boobu nag soxna si ne ren mi ngi war a yemook dimanche le 20 avril ci atum 2025 yemook ñaar fukki fan ak benn ci weeru kori wi di 29e édition ñaar fukki at ak juróom-ñeent ba ñu sunu jàmbaar ja soxna Maam Mariama Sëy dëddoo ak léegi ci atum 1996 mbokk yi bis boobu nag la soxna Ndike Mbacke di wax ni mi ngi koy yëgal mbokku julit yépp ak mbokku taalibe yi njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye rawatina njabootu borom Daarul Muxti rawatina ñi mu bokkal Seydina Ousmane Mbacke Noreyni Serigne Maam Thierno Mbacke borom Daaru Noreyni ca Sikori soxna May Mbacke bintu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni Serigne Abbas Mbacke ibnu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni ak mbooleem njabootuk Seydina Ousmane gi yépp di ko yëgal njabootuk borom Daarul Muxti gépp Serigne Cheikh Assou Faye Mbacke mi chef de village su dëkk bi Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi yor kàdduk Serigne bi Serigne Khadim Mbacke docteur xalifa Serigne Mouhamadou Awa Balla Mbacke Serigne Maam Thierno Mbacke xalifab Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke di jaare ca ñoom di ko yëgal njabootuk borom Daarul Muxti gépp li ko dalee ci kër Cheikh Mouhamadou Awa Balla ba ci kër Serigne Khalid di ko yëgal mbooleem kuréel yi mu ko baaxoo àndal yépp di njabootuk Seydina Ousmane tàmbalee ko ci magi taalibey Seydina Ousmane yi fare ci Daarul Muxti ci njiitul Baye Mor Fall magi taalibey Seydina Ousmane ya fare ca Touba waa Ndar jëwrin Baye Moussa Mané di ko yëgal waa Louga jëwrin Baye Ibra Diaw di ko yëgal waa Dakar jëwrin Serigne Abdou Samb ak Serigne Abdoulaye Sow ak Serigne Khadim Guissé ak mbooleem magi taalibey Seydina Ousmane ya féete ca Ndakaaru di ko yëgal axlu Maam Mariama Sëy ya fare ca Ndakaaru Serigne Abdou Khadir Serigne Cheikhouna waaye di ko yëgal waa Zoual ak mbooleem mbokku taalibe ya féete ca Zoual di ko yëgal waa Jaxaw Siin ci njiitul jëwrin Fodé Diouf waaye di ko yëgal waa diwaanu silkul jawahir fi axbaari sarayir kuréel national bi waa zone penku waaye di beral yëgle itam waa diwaanu silkul jawahir bi fare ci Daarul Muxti njiitul jëwrin Serigne Modou Diop di ko yëgal bu baax magi taalibey kër Serigne Cheikh Khady yi ci njiitul jëwrin Baye Abdoulaye Seck ak magi taalibey Serigne Cheikh Khady yi fare fii ci Daarul Muxti te Baye Cheikh Salaan jiite woon leen yal na ko yàlla yërëm di ko yëgal soppey Maam Mariama Sëy yi ci Daarul Muxti ci njiitul soxna Jaal Fall ak soxna Njóoba Jaañ di ko yëgal mbooleem soppey soxna Ndike Mbacke yépp rawatina kuréel bi fare ci Daaru Bayla njiitul Serigne Njaañ Seck ak soxna Maam Soxna Dia di ko yëgal mboolem turandooy soxna Ndike Mbacke yi ci njiitul soxna Ndike Sëy waaye soxna si nee na mi ngi koy yëgal mbokki boppam yi nga xam ni mook ñoom ca waañ wa ak toppatoo gan ñi ci njiitul soxna Musli Mbacke ak soxna Mami Njaay ak mbooleem ña ñu ko àndal ñépp soxna Jama Jeng di ko yëgal bu baax waa kër soxna Ummi Mbacke ak mbooleem ña koy jàppale ci liggéey ba di ko yëgal waa fédération Islaahu Daarayni soldaari borom Daaru Muxti ci njiitul Serigne Xaas Mbacke waaye di ko yëgal mbooleem daayira yi borom Daaru Muxti yi nekk ci dëkk bi ñépp soxna saa ngi leen di woo ci bis bi te di ci sàkku seen teewaay soxna si nee na nag mi ngi ciy beral yëgle ak fàttale ci mboolem daaray alxuraan yi tàmbalee ko ci daaray kaamil joj Daarul Muxti ci njiitul Serigne Dame Jaxate daaray Serigne Abdourahmane Mbacke daaray Daaru Bayla daaray Serigne Moustapha Gaye ak mboolem daaray alxuraan yi ci dëkk bi yépp soxna saa ngi leen koy yëgal tey sàkku lu waay man ci alxuraan mu tàmbali ko yéene yool ba soxna Maam Mariama Sëy ak mboolem jullit yi jiitu yépp mbokku jullit yi rawatina sunu mbokku taalibe yi dimanche ñaar fukki fan ak benn ci weeru kori ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum 2025 bu nu àggee ca bis ba nii la programme bay demee bu ñu xëyee daañu door mottali njàngum alxuraanu karim mi ci teewaayu daaray alxuraan yépp jàng xasida ak salaatu ala nabi boole ca ak bernde ak dalal gan ñi ak njàngum yëkkati ci taxawaayu magi bayti yi ak jàngkati xasida yi nekk ci Daarul Muxti zikrullah Serigne Moussa Mané waaye mbokk yi nag bis bi soxna si ginnaaw ba mu ci amee ndigalu ay kilifaam nee na ren fas nañu yéene bu nu jullee tàkkusaan ba noppi dinañu ñaanal mbokk taalibe yépp ñu dellu ci téye ba déwén ak jàmm amul conférence amul cérémonie officielle yendoo màggal ca mbooleem nañu ko daan amalee ci taxawaay waaye fu nu jullee tàkkusaan yeewi nañ ñëpp ba déwén ak jàmm mbokk yi kon bis baa ngoog le 20 avril ci atum 2025 bisub fàttaliku ak a ñaanal jàmbaari lislaam ja soxna Maam Mariama Sëy ma waykat ba waxoon ni ginnaaw Maam Faati nañu seeti Maam Mareem saa yu musaa talee jéem bu noppee ñu koy yéem wayjuru Seydina Ousmane Mbacke Noreyni wa la sëtam bu baax bii roy ko lool ci am yitte ak fonk mbokk ak di ko dox ak di fàttaliku ay kilifaam yi jiitu di soxna Ndike Mbacke bintu Seydina Ousmane Mbacke Noreyni di ci woo ñëpp di ko yëgal ñëpp di ñaan ku ca teew yàlla nang ci dajeek ngërëmul sangam ba Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti barkeb Seydina Ousmane Mbacke Noreyni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh